dootu ko seet ala kulli shay'in qadir lu nekk la man dara tawu ko te ragalul kenn ñeemul dara xeebul dara nguuram gi bépp pepp suuf bu nekk fa mu tegu xam na fa mu tegu la fa làq xam na ko xobi garab yeeg nu mu toll ak reen yi ak malaayika yi malaaka mu ci nekk li nekk sa xol ak picc yi ak yeneen njanaaw yi ak ndundat yi lépp bu ci nekk la ko tax a jóg ak fa mu jëm ak na muy mujj ak lam ca namm lépp di lu teew te suñu borom sàkk ay jaam ñoo xam ne jox na leen ay cër yu mag ci loolu la kon bu jaam bi xalaatee taxawaayam ci kanam kooku dana xam ne jaaxle boobu mu jaaxle moo tax mu wuti sëriñ bu mat sëriñ ci kaw loolu la ñuy misaal lan mooy al muridu sadiq daan ca àdd ndax sëriñ ci boppam dafa am ay charte am ay teggin yoo xam ne daf ko war a matal ngir mu mat sëriñ naka noonu taalibi bi itam am na ay charte am ay teggin yoo xam ne war na matal charte yi mat teggin yi bu ko defee sëriñ bi nangoo ci biir ak ci bitti ak njëbbalam yooyu nag yi ci nekk bari gi bari ngir nu mën ko waxtaan wi dana war a yaatu li ci nekk rek moo di ne am na nu ngant loo xam ne daf nu dab ci fan yi ñu di ak yére bi waxtu woo xam ne yàggal nañu wax ca kaw rek dal di am ni ak bopp buy metti moo ngi ñaan yàlla suñu borom saafara Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu itte woo woon na tërbiyee jaam ñi maanaam dindi lépp lu bon ci ñoom lépp luy waral ak texee di ci ñoom mu dindi ko dugal ci seen xol lépp luy tax a texe moo di sopp yàlla ak yonent bi ak sopp sëriñ bi mu xam le itam ne fépp ku aju ci moom sant na la nga xam lu say farata te jëfe ko mu wax moom ci boppam ne warlu na dana bind ay taalif yoo xam ne farata yooyu yëpp a ngi ci ak sunna yi ak defin yi ba dara desul ba nga xam ne li mu bind ku ci yem nga jàng lépp dara du la manqué ci sa zahir dara du la manqué ci sa baatin boo ko jëfee sëñ bi lim ci nekk lépp da lim fi jógee jàngale ak xamle ak yare la fi nekke woon daf daan bind ci xalimaam di joxe ñuy jàng daf daan tomb ay tomb ngir di yee nit ñi di leen xamloo bon boni jamono ak yàqu-yàqu ak pexey seytaane di leen ko wattandiko lool daf daan rëdd ay rëdd di ci yeete daf daan joxe ay misaal yu bari di waare dégg ngeen misaal yi mu daan joxe yu bari la daa ngi faral di dégg ñu wax ne bi mu nekkee gànnaar bokk na ci misaal yu bari benn ci murid bi murid yi baree di dem di ngeen xam dawa ñu leen ñu def ñu mbiri lamb yi daan def boobu moo di watu ay pax ak jiri ak ay faaraara yooyu la waaye biñ demee ba sori xam ngeen ni àll gànnaar mel ñu réer fekk nag sëñ bi mas naa taxan lu matt mu bare jekki ba benn bis jant soog mu dajal ñu ko ci penc ma ne nañ ko taal biñ ko taalee jëneer ba réy ba fotol di ko seen buñ jël daataan jot gaa ñooñee watu woon watu si yooyu juróom mbër yi ak si gis ba si biñ nuyoo muy ñaari kéemtaan yoo xam ne kéemtaan la bu Sëñ Tuubaa def te it yar jaam ñi ak yee leen rek moo ko ci dugal bu leen laajee ne leen mu yéen na ngeen def ba ñëw ñu ne nun de dañoo nuru woon nag gaa ñu sàggan ñooñu le mu ne na ngeen def nag ba xam béréb bi ñu ne ko nun de safar woowu ñu taaloon moonu gindi mu dal ñu leen ndaxam fépp ku réer safara lay gindi fu ñu koy waxee benn lu mel ni wunk dox ca kaw tuj ba ñu defee ne wunk la biñ ko bëree ba mu daanu dee ñu xool ko nag ki kat si ndax la duwunk mu ne ndaxam lépp loo bëggul ko la jaawale moom bu ko nuru looti nga xam ne yéen leen kon ci ñaar yooyu yëpp loolu moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp ku nuru ay nit yaa ñoom a bokk al mar'u ma'a man ahabba loolu lépp sëñ bi def ko daan yeete ngir ne nit bañ a fooye boppam ndax jëmmi doomu aadama lu yàlla diisal la def na ci biiram lu diis lu am solo waxtu bu ko jaaralee fu mu warul a jaar tooñ na yàlla tooñ bu rëy ndax liggéey bu rëy boobu mu liggéey bind jëmm ji mu doog jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam def ca xel
def ca xol boo xam ne ndabal xam yàlla la di ndabal leer nit ki walbati ko jëfandikoo ko ci loo xam ne lii seytaane la jëfandikoo ko ci loo xam ne li luy naqari yàlla la tooñ na tooñ bu mag a mag boo xam ne bu ëllëgee dana gis na mu toll ak fa mu toll ci yàlla kon sëriñ bañ na kuy nuru ku sàggan bu mu jógee ci loolu taalibe bi war na xam ne xaqi sëriñam lu diis la ci moom te mënu koo matal mukk mënu koo matal ndax sëriñ bi ab taalibe du alal ci moom du alal ab liggéey la ab yen la ab coono la képp koo xam ne jàpp nga ko alal bu keroogee da nga xam ne njuumte la ndax am na charte yoo xam ne képp kum dajewul ci yow boo nangoo addiya lekk ko bu keroogee te amuloo añ boo fayee ñaqu gor woowu nga lekkoon da nga am tiis woo xam ne da nga rëccu boo xam ne rëccu du ko mën a weesu bu fekkee ne rafet njort la ci dugal wala da nga woyofal mbiri yàlla wala da nga gàtt xel wala da ngay toppandoo ndax bépp jaam boo xam ne dikk na ni la aslamtu nafsi amuloo añam ëllëg yewi woo ko mu seeti feneen nga gàllankoor ko ba yowmal xiyaam amuloo loo ko fayee bu keroogee dana jàpp xàqam ci yow dana jël xàqam ci yow de ndax Sëriñ Tuubaa wane na ci Masaalikul Jinaan sëriñ bu mat sëriñ nan lay mel sëriñ bu mat sëriñ taalibe bi jublu ko ak mu dëdd ko lay male du ko campagne du ko